Sénégal daal di programmer lii di indépendance am 4 avril 1960 fête nationale boobule kat daanaka dëkk ville yu bëri daal di koy màggal ci bés boobule sax militaires yi paramilitaires yi ak civils yi ñooy faral di amal ay défilé loolu lépp ngir mandargal suñu liberté. Sénégal 15 novembre 1958 la daal di nekk république ay ginnaaw loolu 20 août 1960 daal di am indépendance am ci jamonoy ancien président ba woon di Léopold Sédar Senghor moo waral ñi màggal fête indépendance ñeenti fan ci weeru avril. ci fàttali Sénégal ak Mali benn fédération la woon ñi koy dippee fédération du Mali waaye laata 1960 fédération boobu nag daal di tas. Sénégal daal di programmer indépendance am 20 août 1960 noonu itam Soudan di actuel Mali daal di proclamer indépendance am 22 septembre 1960 boobule dogal français yi ak sénégalais yi ñoom ñëpp daal di si ànd. ci noonu Sénégal daal di amal première indépendance bu muy magal officiellement 4 avril 1961 ren ji yemoo 63e anniversaire ginnaaw bu ñu moomee suñu bopp. fête boobule sax boulevard général de Gaulle lañ koy célébrer thème ren ji ñi daal di koy dippee force des armées et préservation des ressources naturelles. fête traditionnelle 4 avril ren jii dinañ ko amal fii ci Sénégal ginnaaw ñett at ñi nga xamante ne ak feebaru mbasum corona ñi daal di koy absenté jamono jile kat avenue centenaire mi war a dalal boobule xew-xew daanaka lépp yemb na. cérémonie d'ouverture njiitu réew mi Macky Sall moo koy présider. fête nationale bu ren ji daanaka dafa daal di am benn innovation ndaxte kat lii di retrait flambeau yi doon lii di défilé flambeau yi duñ ko amal ren ji. défilé wu ren gi sax daanaka dinañ ko teel a door 9h30 lañ koy commencé ngir ñu mën a amal benn défilé bu mucc ayib ni ki samedi 1er avril ci fële ci Wakam ñu daal di amal benn répétition li ko dalee 8h jàpp 14h ci base militaire aérienne capitaine Mam. cérémonie de répétition boobu kii di général d'armée Cheikh Wade moo ko daal di jiite ci teewaayu Semga ak officier yu bëri. xew-xew boobule école militaire yi ak paramilitaires yi ci mel ni Prytanée militaire bu Saint-Louis ak école de santé ñu bëri daanaka teew nañu ci boobule répétition. chef d'état-major général des armées di lancer appel ay ñoñom ngir ñi daal di am benn concentration bu mag ci bés boobule waaye itam ñi daal di respecter lii di tenue correcte yi. ci lu toll 1500 participants ak 29 communes et associations ñoo war a amal boobule cérémonie officielle ci place de la nation. 63e anniversaire bu indépendance daal di tombé feetu indépendance bu ren jile mu daal di tombé ak carême. 63e anniversaire bu indépendance bu ren ji mu daal di tombé ak feetu carême naka noonu itam ak weeru koor bu jullit ñi. ñi dul bokk ci ndaje bi ñu war a amal suba te mu jëm ci fête indépendance bu Sénégal ñoo di waa coalition Yewwi Askan Wi gannaaw bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina woon sàkku seen teewaay jaarale ko ci jawriñ ji yor lépp lu jëm ci biir réew mi ñoom ñi dañoo daal di gàntal boobule invitation li waral li nu mel ñu daal di ko tënk ci ab communiqué bu ñu daal di publier démb boobule invitation nga xam ne dañ ko daal di gàntal sax ñoom ñi ñu daal di xam ne njiitu réew mi Macky Sall moom tegul benn yoon tànk jàmm jëm ci tension politique ak sociale bi ñu nemmeeku ci biir Sénégal waral ba tax ñoom ñu jàpp ne ñoom sax duñ daal di bokk ci ab rendre hommage bi nga xamante dañ ko daal di amal jëmale ko ci armée bi ak citoyens yi nga xamante dañoo daal di ñàkk seen bakkan jëm ci xeexum démocratie. moom mi fi nekkoon njiital jawriñ bi nekkoon yi tamit député di Aminata Touré moom tamit dafa daal di gàntal lii di invitation jëm ci boobu ndaje ndax dafa jàpp ne li ñu war a teg ci kanam moo di xeexu 3e mandat waral ba tax bu daal di ŋàññi ci foqati ndomal tànk bi ñu amal jëmale ko ci mandat bu député te mu jàpp ne loolu moom jaarul benn yoon. pour man daal discours boo xam ne daal dafa war a concentré wu sur vraiment disons le devenir du pays maanaam boo ne fête de l'indépendance yaa ngi wax xale yi yaa ngi wax militaires yi mais surtout yaa ngi delloo njukkal
vraiment sénégalais jàmbaar yoo xam ne daal dañuy ñàkk seen bakkan pour que Sénégal moomeel boppam. discours en principe discours du 3 avril discours boobu dafa war a concentré wu sur disons l'unité nationale. warul nekk un discours bilan comme discours 31 décembre yaa ngi dégg la mu wax donc warul nekk discours bilan surtout que vraiment c'est un président boo xam ne daal jeexal na c'est un président qui a fini def na bilan ak à chaque occasion même le 31 décembre def na bilan donc pour man même su fekkee day wax ay quelques réalisations warul nekk vraiment la force de ce discours là force discours bi tey fii que Sénégal di ko xaare mooy vraiment na wax loo xam ne daal na jëmbal vraiment la paix dans ce pays et surtout unité bi discours bu mu war a wax mooy vraiment na rassembler Sénégalais yi parce que féewla am na ay camp am na vraiment ay waaso am na loolu yëpp vraiment daf ko war a teg su suuf vraiment et loolu naka la ko mën a defee maanaam woote Sénégal yi ñu nekk benn mais surtout jëfee ko parce que il s'agit pas simplement de le dire mais jëfee ko discours bi daal discours de rassemblement la discours vraiment d'unité la foofu la ñuy xaaree n'est-ce pas le chef de l'État président de la République monsieur Macky Sall. man amatul benn chantier bu amee chantier naan chantier boobu mooy naka lay organiser vraiment des élections présidentielles transparentes ba xam naa daal doo moom di su bokk parce que bu ñu gisee constitution ni mu bindoo moom vraiment pare na def na 2 mandats donc dafa war a dem mais buy dem na créer les conditions de transparence de la présidentielle donc pour man benn chantier rek la am mooy organiser des élections transparentes pour que Sénégalais ku nekk tànn ku mu bëgg a nekk président bu boobaa vraiment Sénégal dina am paix dina am vraiment naataange et loolu la ñu xaar vraiment si président. centre commercial Cina Mal bu ñu ko sampee ci quartier Mermoz daanaka dafa daal di indi ay contestation yu bëri ci consommateurs yi entrepreneurs yi ak producteurs yi. centre commercial Cina Mal mu daal di nekk concurrent direct ci surface yu mag yi ci mel ni Auchan te mu daal di implanté wu ci 7500 mètres carrés ginnaaw contestation yooyu la tax na ministre bi ñu dénk wàllum commerce di Abdou Karim Fofana daal di amal benn sortie ci émission grand jury du dimanche ci télé ITV ci boobule émission mu ngi xam ne ni kat ci lu toll 93 commissaires enquêteurs ak contrôleurs yi dañu mën a wàcc sur le terrain pour saytu ci ban anam la nekk boobule Cina Mal ministre Abdou Karim Fofana di xam ne ni kat fii ci Sénégal ngir nga mën a samp ay centre commercial dafa daal di laaj ay normes ministre Abdou Karim Fofana di dalal xelu consommateurs yi mu jàpp ni kat ba tey ministre Abdou Karim Fofana di lancer appel ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllum commerce ngir ñu mën a investir bu baax a baax ci boobule domaine su ko defee ñu mën a nekk compétitif ci marché grande surface ci mim réew. ay jàmmarloo yu metti amoon ci diggante nappkat yi fekk baax fële ca Kayar ak yu Mboro yu ba mu waral ay nit ñu bëri daal di ci jële ay gaañu yooyu la xeexew sax mu ngi tukkee ci ab benn problème boo xamante ni ne amoon na seen digg ci atum 2019 jëm ci li nga xamante ni ne moo di yemale bi ñu yemale yooyu la waax donte ñi nga xam ne ay notable lañ yooyu dëkkee foofu ca Kayar daal di woon nañ woo ñi di autorité régionale yi ngir ab intervention ñu amale ko ngir ab jàmm mën a dellu si ci diggante yooyu la nappkat tey ngir ab jàmm mën a dellu si ci diggante yooyu la nappkat ngir ñoom ñu mën a wéyandi seeni activité ñoo ngi ciy woo ki nga xam ne moo di jawriñ ji yor lépp lu jëm ci wàllum napp ak économie maritime di Pape Sagna Mbaye ngir mu daal di ci yeey yàbbi ci lépp lu tukkee ci yooyu la jàmmaarloo ñu ci nemmeeku ay gaal yi nga xamante ni ne nappkat yu Kayar ñoo leen di moom dañ leen da daal di lakk bañ daal di def dëmm waaye ñoom ñi nga xamante ni dañ ciy daal di jëlee ay gaañu moom dañ leen a mujjee rawale ci centre de santé bu Mboro. ak juróom-benneelu journée bu Ligue 1 sénégalaise bu football ñu daal di koy amal ci week-end bu ñu génn ci programme bi juróom-ñaari match moo nekkoon ci programme bi Casa Sport mi féetee ci ñaareelu place bi daanaka moom dañ ko mujjee daan mu daal di occupé ñetteelu place bi US Gorée moo daal di def li ni mel mu daal di koy daan 2-1 Jàmbaar mi féetee ci bopp classement bi ak 28 points daanaka AS Pikine moo ko daal di surprendre mu daan ko 1-0 Teungueth FC mi occupé 4e place ak 20 poñ ak ñeent Génération Foot moo ko daal di daan 2-1 Dakar Sacré-Cœur centre de formation bile daal di am ndam bu rëy ginnaaw dimanche bile joŋante bi doon dox digganteem ak Linguère bu Saint-Louis mu daal di koy daan 2-0 CNEPS Excellence bu Thiès daal di am victoire bu njëkk ci saison bi ginnaaw bu mu doon laale ak Jaraaf bu Dakar mu daal di koy daan 2-1.
Au niveau des équipes nationales locales, c'est le fruit des académies. C'est le travail des académies. waaw ñun ñëpp ñoo ko gisandoo li nga xamante ne mooy performance ci équipe locale yi lu ci mel ni U20 ak CHAN bi tamit performance yooyu nag ci académie la jóge yu ci mel ni Jambar Dakar Sacré-Cœur Génération Foot Africa Foot Oslo Dar Salaam ndaxte kat équipe nationale bi sélection la ñuy faral di amal dem Jambar sélectionné foofu 4 joueurs dem Dakar Sacré-Cœur jël foofu benn Génération Foot te jàpp naa ne su fekkee ne centre de formation yooyu noonu nekkuñu woon fii ci Sénégal résultat bi ñu am nii mënuñu koo am centre de formation yi ñi nga amal liggéey bu mucc ayib ndaxte dinañu former xale yu bëri su ko defee dinañ jël temps lépp lu ñeel ci wàllum formation ci qualité ak compétence yi mun nañ ko former. fédération yi ñu organiser wala ñu bañ a organiser ay championnat ñoom dañuy continuer di liggéey seen liggéey di former xale yi te yàlla bu la jàppale sax ba nga jaay benn jour te xaalis boobu noonu mun nga koo jëlaat sottiwaat ko ci équipe bi loolu tamit dina la mën a permettre nga mën a jël yenn xale yi formé waat leen te jàpp naa ni kat centre yi sax moo gën a wóor ndaxte kat doo fi nekk di dem ci yenn club di wuti ay joueurs par exemple su fekkee ni da ngaa gagné lii di championnat sa Ligue 1 bi li ngay dépensé ci centre de formation bi mooy gën a bëri que li ngay gagné ci championnat bi donc da ngay gis ni tamit différence bi dafa yaatu lool. jamono ji kontaan naa trop ci fédération sénégalaise bu football ndaxte moyens yu takku la ñuy joxe équipe nationale yi comme ça ñu mën a waajal compétition yi te tamit ci conditions yu baax la ñuy nekk période yi nii ñu nekk nii daanaka jours yu baax kese la ñu fi am. gis nga di tamit joueurs yi bees yi ñu ngi nii di ñëw ku ci mel ni Elimane Ndiaye te ñooñu nag mosuñu gagné benn coupe fii ci Sénégal. léegi nag entraîneur bi moo war a am benn symbiose diggante anciens yi ak nouveau yi su ko defee ñu mën a am équipe bu solide bu mucc ayib. D'autres cordes à notre arc pour pouvoir surprendre les autres équipes africaines.